Ren suluhu, yow sama xarit nga. Bàyyi ma dugg waay garaawul. Duggo. Xoolal jóge fi balaa ma lay karaate. Acca hey. Yaa. Hey. Yaa. Ren suluhu, dama lay kurpañ de. Acca hey. Ren suluhu. Malik mon fils fu deuxième bi tollu. Père maa ngi fuural de léegi ma pare. mais Malik jëlal sa temps de yow bu ñu reeree yow pare sax danga koy tegaat yow. mais père man dama war a génn ataaya 2 fois pour lan la. Malik mon fils tey sa yaay ginaar la togg yow xam nga ni man saa yu ma lekkee ginaar dama koy reesal ak ataaya. waaw méttiwul père dinaa ko gérer. ok léegi fiston. Ren suluhu. Modou dëx woy sama yàqu na. Ren suluhu, na nga def namu naa la gëj naa la gis yaa ngi si jàmm naka nga def. Modou Mbépé noppil boo nuyoowee da ngay déglu ñu fay la. Ren suluhu lu xew. yow kay lay laaj lu xew. dara xewul dama la namu moo tax ma ni naa lay sot si. waa léegi gis nga ma merci beaucoup jërëjëf ba suba. Ren suluhu kañ dem si biir waxtaan. kuy sa morom booy waxtaanal yow. xoolal Modou bul ma fontoo de. dama la namu kañ waxtaan. laajuma la soo ma namee tamit man namuma la fessee Modou dëkk fessee. yaa baax na grawul. ana Malik. Malik nekku fii. kon ana Saliou. loo dee Saliou. dama ko namu dama dugg si biir waxtaan ak moom. xoolal mu naan namu. yow namoo kenn Modou. ginaar yi xeeñ sama kër gi moo tax suñu la doon rey sax doo fi jóge tey. dëkk yow xaj yi sax yaa leen daaka xeeñ ci yow. Ren suluhu yow sama xarit nga bàyyi ma dugg waay garaawul. duggoo. xoolal jóge fi balaa ma lay karaate. acca hey. Yaa. Ren suluhu dama lay kurpañ de. acca hey. Ren suluhu. wuy sama ndey Ren suluhu naaw na mu ngi naaw xaaral ma daw. Une personne qui vole. Mais je rêve ou quoi? Mais c'est Aladji Mbouloukho. Mais c'est impossible ça. Attends, je vais voir sa famille pour leur dire. Hey, Modou dëgg yow nga dawali fii. yow da nga sonn nga daw rek yow du sonn. salaamaaleykum chef de quartier. Hey Modou yow nga defu ndànk lan la. chef de quartier Aladji Mbouloukho la. Sulu lan moo ko dal. dara dalu ko. kon lan moo xew waxali lan mu gaaw. Aladji Mbouloukho dem na si asamaan si mi ngi naaw comme picc. moo déggali yow ndeka Modou dëgg ñi wax yi nga dofu ndeke dëgg la. yow Alaaji Sulu dafa amul laafu nga wax mu naaw mu picc fu mu naawi. barka téere maam yàlla naxuma la demal nga xool. hey taxawali fan nga jëm. xaaral ma ñëw dugg ci biir waxu dofu mën a dugg mu boobu. Bonjour, salam alaikum, Malik. Jackson da ngay dajji buntu kër gi yow lu xew. C'est ton père, Malik. Il est en train de voler comme un pigeon. Mais pourquoi tu ris, Malik? Sa papa mu ngi naaw ci asamaan si. Il est en train de voler comme un pigeon ngay reetaan. mais père Jackson yow li nga wax ku ko dégg dafay ree di xanaa mayga nga jóge. Mais sa papa mu ngi naaw ça a quoi à voir avec le mayga? Ça n'a rien à voir mais c'est impossible. Peut-être da nga jóge mayga diwlin bi yëg ngay délirer. Malik sa pokotaanu bàjjen. kii ku mu naan sa pokotaanu bàjjen yow.
bon yow maa jàmm la. Ndumbe kon naawuma. naaw jàmm. yow bàyyi sa dof bi te nga jox ma dépense bi mi ngi naaj. Ndumbe kon Modou Dëxa ñëw fi. moo nijaay xanaa da nga doon géntati. moom Modou Dëxa lu mu fi def suba teel gi. alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëfe yàlla suñu borom. lañ sulugu. woy sama ndey Modou Dëxa ñëw na. l'histoire va se répéter. Ndumbe n'ouvre pas la porte bul ubbi buntu kër gi. xaaral ma daw dugg ci rondal bi ci suufu lal bi. salaamaaleykum père naka mu yaa ngi féexlu. Malick mon fils gis nga de maa ngi bàyyeeku tey dafa xaw a tàng quoi. waay temps yi kay dafa tàng trop sax. mais eggal si biir maa ngi ñëw nga teg ataaya bi. non père man kay dama la soxla woon. mbaa jàmm la Malick. bien sûr jàmm la kay. vas-y fiston je t'écoute. père dama bëggoon takk jabar de. l'affaire c'est les autres. waa père mbaa jàmm la. Malick mon fils mënul nekk jàmm yow dangaa am liggéey bay takk jabar wala dangaa yaakaar ni jabar dangay yeewu rek jàkkaarloog moom di ko xool ana joxe dépense ana jënd xarum tabaski ana faj say soxla jabar. man su ma takkee jabar damay liggéeyi journée 2000 francs sax duma ko xeeb. ah kon yow Malick yow mën nga liggéey kon. yow kon la terewul ut liggéey jàppale ma ci kër gi. non père du loolu sax. hé laajuma la noppil sa doqalu tàlli lii xoolal indil ma booy bi sax ma xool ko ngoon indi ko. ban booy. sa booy bi nga bëgg a takk laa la wax. indi ko ma xool ko damay def casting ak sa bopp bu gàtt bi yow sama moytuwul. ah nijaay Malick moom yàgg na di boobu ba léegi ñu koy xaar. dina ñëw de xale yu jigéen ñi de bu ñuy seeti seen goro yi seen defaru du jeex. ah man de damaa kontaan sax ndax yàlla Malick takk jabar mu wàcce ma togg ak togg naa ba sonn. hey attention Ndumbe du chaque jour lay togg de man samay mbaxalu Saalum yaa ma koy toggal. ah loolu duñu boole ni jeex. asalaamaaleykum. hey what the fuck. indil naa leen seen futur goro de votre belle fille est là. waaye Ndumbe man kay dinaa làkk japonais magum anglais. hey Malick Wuranjaan contemporain la fi indi yow. mais Malick dëxin la fi indi yow. mais Malick yow sa gel bi nu mu tudd sax moom. père kii Big Mama la tudd. Big Mama. coo moo fils Malick yow yaa ñeme lu xotteeku yow. kii de mën na laa boot waa kër gi yëpp di daw ak ñun. Big Mama mbaa mën nga togg rek fii ku fi sëy si da ngay mën a togg de ay mbaxalu Saalum ay ceebu gejj. góor gi suruxu du moom nga tudd suruxu yow ku bari wax nga. i xanaa sekku nga nekkee. yow may sa goro nga naan ma dangaa bëri wax. ay noppi. soo dof foofu la lay fekk digga dégee la. digga dégee. waa Ndumbe doo si wax. ah man kay nijaay sama yoon nekku ci. sa moroomu jigéen nga naan sa yoon nekku si. yow kii doful daaw toll na ma marché ba ma digga dégee ko. hey Ndumbe ma femme ndeke tàppet nga. yow nijaay dangaa xamul rek. kii semaine bii passé am na ko mbéy marché mu xam. hey malaaka mawti chez moi. mais père bàyyi li ngay wax yow tamit. tais-toi mon fils danga ma bëgg a rey donnu kër gi. yow moomu yaay noppi kii maa ngi moom li ko tëgg tasu ko maa ngi moom ba ici repose yow fii laay sëy si di la torturer yow dinaa la wol ba nga nooy xaw ma sulxu nga tudd xaw ma suppu kànja. waa Malick danga muuma doo si wax. Malick lu muy wax bu ci duggee ma tëgg dégee ko de.
ku xam suluxu fu mu jëm suluxu dem na de képp ku ko trouvé épisode prochain dinañ épingler sa tour ci commentaire ñëpp xam ne yaa ko trouvé. moo waay yow suluxu kañ la commencé dawal mbaam. xale yi livre yi bees génn di la de waaw vacances yi am ngeen lu leen wéetali de ñaari livre suluxu yu bees tàq tome 4 ak tome 5 lañ leen indil bii ba da ngay am livre de lecture ak question de compréhension ngeen foog ne foofu la yemul foofu de da ngay amaale livre coloré yaa suluxu di coloré ndumbe di coloré Malick ak ñeneen kan nga bëgg coloré yow. Je veux colorier Jackson Birumafé. Jackson Birumafé nga bëgg coloré yow nag kan nga bëgg coloré. Moi, je veux colorier le Tiaya de Suluku. yow Tiaya Suluku nga bëgg colorier. léegi nag dégg ngeen ko daw leen gaaw wax seen papa yi seen yaay yi seen tante yi seen nijaay ñu jëndal leen livre Suluku. numéro baa ngi noonu affiché ci écran bi yéex ñàkk la daw leen.